léegi mën ngeen ñoo topp ci plateforme yi gën a siiw ci réew mi mën ngeen ñoo seetaan suñu page Facebook bi di jant bi TV ma ne bul ko yeexee dawal gaaw fekk ñu YouTube mën ngaa def jant bi TV duggal gaaw te nga abonné soo abonné ba noppi bul fàtte bës na cloche bi loolu yi mooy waral vidéo bu dugg nga mën a am notification bi indil nañ leen site internet mën ngaa def jant bi TV.com suñu ñetti rajo yépp mën nga koo déglu foofu ma ne su àdduna di dox da ngay dox ànd ak moom. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى ورضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu nañu mbokk yépp ziar nañ leen ñu ngi leen di ñaanal ngeen ñaanal ñu yàlla bool ñu sàmm ci barke Sëñ Tuubaa ginnaaw bi ñu jiitalee ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Basir noonu la ñuy nuyoo kilifa diine ji yépp di nuyu Sëriñ Cheikh Aliou Mbacke di ko ñaanal yàlla nañ ko daan ñaanale yàlla sàmm ko defal ko wér ba yan yi mu yenn ngir liggéeyal maamam Seexul Xadiim radiyallaahu anhu ma àggale ko jàmm ñu ànd ko ak moom noonu laay nuyoo sama sëriñ alxaaji Mouhamadou Mamoun Niang ca Touba ñu ngi koy ziyaaru baax di ko ñaanal yàlla sàmm ko dolli ko wér di nuyu sëriñ Afiye Niang sëriñ Cheikhouna Mbacke moom sëriñ Abdul Wadud sëriñ Mbacke Abdourahman sëriñ Samb sa ñu ngi lay ziar bu baax a baax di ziare sunu sëriñ sunu ustaas al imaamu Basir Diop ci Kawlax ñu ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal yàlla sàmm ko di dem ba Njàmbur di nuyu sëriñ Mahmadan Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Murtada di ko ziyaaru baax a baax di nuyu sëriñ Abdoulahi Fall ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall ibnu Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Matala Mbàkke ci Ngaañax Jeng sëñ Cerno Basiiru Taal ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu dafa ñu tawfiix ak taysiir di ñaanal mbokk yi nga xam yàlla dafa def ñu jiitu ji ñaan na yàlla subhaanahu wa taala mu xaar leen àjjana ñi ci jullit ñi ci hôpital yi yàlla na yàlla saafara bañ dellu seen njaboot ñi ci kër yi ñi ci barabu liggéeykaay yi am ay yitte am ay aajo yàlla na yàlla faj aajo yépp ñi ci kaso yi ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñu génn ak jàmm te bañ a defati leen fa dugaloon mbokk yi ñu ngi fii seen rajo Thiéniere FM 88.6 ñu ngi lëkkaloog jant bi ci Touba di 95.2 ñu ngi lëkkaloog leer gi FM ci Louga ci 94.6 seen réseau DTL division triangulaire de lumière daara ji tool bi liggéey bi ci waxukaay bi fii ci Thiéniere seen mbokk maam Cheikh Lo ci machine bi Alaaji Ibrahima Cissé mi ngi feggoo ak Serigne Alioune Ndiaye ak Serigne Sidi Sène ak Serigne Cheikh Lo fële ca Touba Abdoulaye Samb xam naa mi ngi feggoo ak Serigne Moustapha Koli ak suñ xaadim soog ak mbokk yooyu bu nee ba leer gi FM ci Louga nañu fekk Alaaji Daawuda mu fekkook Sëriñ Baara di leen ziyaaru baax a baax mbokk yi ñuy jël siwaat ci seen waxtaanu koor ñoo koy amal alxames ji jot ci waxtu bi di ndokkelaat ñëpp rek ci weeru tedd wi muy shahru ramadaanul mubaarak di weeru tedd di weeru barke di weeru yërmande di weeru jéggal ay bàkkaar di weeru goreel yarami ci sawara di weeru alxuraan rawatina ndax borom bi subhaanahu wa taala ci la wàcce alxuraan ci weeru koor rawatina mu wàcce ko ci guddi gu tedd guddi gu màgg muy laylatul xadr xam guddi la goo xam ni wax nañ ni juróom-ñaar fukki at ak nangam
nit ki jaamu ko yàlla nangu ko guddi googu moo ko ëpp yool te guddi googu borom bi subhaanahu wa taala daf ko jël def ko ci biir weeru koor rawate na alxuraan nga xam mooy ay waxam wax yu tedd téere yi nga xam ne moo ko jiitu woon jaar fi lam waxoon lépp mu jël ko dëxëñ ko def ko ci biir alxuraan muy téere bu tedd téere bu màgg mu wàcce ko ci weer yi kon ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ak taysiir bi barakatu rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla nañu yàlla jégal suñuy bàkkaar lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci weer yi yàlla nañ ko yàlla nangul te bu ñu génnee ci weer yi yàlla xiir ñu ci boppam ñu gën a continuer ni ñu meloon ci weeru koor ndax ginnaaw weeru koor weeru tàggat doomu aadama la ngir di ko fàttali li nga xam ne moo taxoon borom bi subhaanahu wa taala bind ko mooy mu jaamu ko te seetlal ko te lépp loo xam tere woon na ko saa su ne la ko tere waaye rawatina ci biir weeru koor kon nit ki ni mu mën a jàppoo ci weeru koor du lekk du naan lépp loo xam ay xeetu mbóorante la ay xeetu caaxaan mu mën koo teg fee ngir weer yi kon war na cee jàngate ne bu weeru koor jeexee noonu la war a continuer mel waaye weeru koor warta jeex rek mu delluwaat ci ay caaxaanam delluwaat ci ay powam kon day mel ni koor ga du ko jariñ dara ndax koor gi ginnaaw dañuy wax ne la'allakum tattaquun ngir ñu am ragal yàlla kon ragal yàlla googu dafa bu ji koor gi jeexee dafa war a feeñ ci ñun ñu koy doxee di ko jëfe yàlla nañ ko yàlla defal barakat rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam kon mbokk yi ci sunu dars bu njëkk mooy émission bi ñu génn xam ngeen mawdu bi ñuy waxtaanee mooy at tarbiyatul islaamiya mooy yar ci islaam ñu waxoon ne yar lu mënta ñàkk la lu am solo la loo xam ni dafa bokk ci dundu doomu aadama bu ci ñàkkee rek la mu bëgg néew na lool mu jariñoo ko mën na ko am waaye du ko jariñoo ndax yar ba nga xam moo war tax mu téye ko bu amul ci moom du ko jariñoo ñu ñëwoon ci bind bi ñu génn defoon taarif xamle woon lan mooy yar ñaari xaaj lañ ko defoon bi ci njëkk waxoon nañu mooy nit ki dañ ko war a jubbanti defar ko waajal ko ba mu xam lu tax borom bi subhaanahu wa taala bind ko wàcce ko fi te loolu mooy mu jaamu ko wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun yàlla bindul nit ak doomu aadama lu dul mu jaamu ko ñaareel ba tamit war nañ ko yar waajal ko ci ay man-man moo xam dafa jëm ci wàllu xelam moo xam dafa war a jëm ci wàllu yëngatoom moo xam dafa war a jëm ci wàllu dooleem ñu yar ko ci ba mu xam li nga xam ni moo noonu la war a taxaw fi ci àdduna tey incha allah dañuy ñëw ci ki war a yar mooy kan ak naka la war a yare ndax yar li muy am solo lépp nañ ko tënkee il faut que mu am koo xam moo ko war a def ak ci kim ko war a def kon bu amul ki ko war a def amul ci kuñ ko war a def du amati njariñ ginnaaw bi ñu amee pàkk ba pare am matériel bi muy ciment beeg fer bi war nañoo am na ku ko defar kooku di ko defar nag bu fekkee xereñut ci defar ba mën naa dëng mën naa bañ a mel na mu war a mel te boobaa kon tabax boobu day daanu rek waaye bu ñu amee matériel bi ci war a dem yépp ba pare nag dañoo war a am ki ko war a defar ki ko war a defar nag ci la ñuy ñëw ak naka la koy defaree incha allah ki nga xam ni moo war a yar mbokk yi mooy ñaari waajur ñoo war a yar ndax ki ñu yar borom bi subhaanahu wa taala ci ñoom ñaar la ko jaarale kon ñoom ñaar ñoo war a yar muy ñaari waajur yi moo tax borom bi subhaanahu wa taala wax ne yaa ayyuha allazina amanu xuu anfusakum wa ahlikum naara mu ne yéen ñi nga xam gëm ngeen yàlla waajal leen seen bopp fegal leen seen bopp sawara te fegal ko seen ñooñ kon yow mi war a yare war nga defaru ba ki ngay defar bu ñëwee mën a defaru
waaye yow mi war a defare buñ la waajalut ki ngay waajal doo ko mën a waajal kon moo tax mu ni yow mi nga xam ñi nga xam yéene ñaari waajur yi fegal leen seen bopp sawara te fegal ko seen njaboot kon ñoom ñooy masuliye bi ñoom la war muy ñaari way dencante yooyu moo tax gannaaw ñoom la war ñu war a yar te ñoom dañu war a yaru door a yare moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni tunkahul mar'a li arbaa li maaliha wa li xasabiha wa li jamaaliha wa li diiniha fasfar bi saati diin taribat yadaak mu ni dana am nañ def na denc soxna ngir ñeent tunka fixlu mudaarihu majhul la bu ñu waxee fixlu mudaarihu majhul ci ñi jàng naxwu grammaire maam nekkul ni kii la joxoñ waaye ñëpp la joxoñ doo mën a wax ni kii la joxoñ waaye ñëpp la mun kon def na denc soxna ngir ñeent ñii dañuy denc ngir taar ñii dañuy denc ngir askan ñii dañuy denc ngir alal mu ne nag na nga dénk naa la nga denc ngir diine boo ko deful da nga dóor sa loxo ci ëkk fasfar bi saati diin taribat yadaak kon na nga denc ngir diine boo ko deful da nga dóor sa loxo ci ëkk ndax bu fekkee taar baa tax nga denc taar yi bu jeexee mën ngaa doyal fekkee askan waa tax saa yu demee ba gis loo neexu ci askan wa mën nga caa génn fekkee alal la taxoon tam bu alal ji jeexee nga génn ca waaye nag boo dencee ngir diine incha allah diine rek nga ciy am te la nga cee am tam da nga ko mën a yar ci diine kon moo tax mu ni na nga denc ngir diine ndax diine ak jikko ñoo ànd te diine ak jikko fu ñu daje rek léppay baax bu jëmee ci wàllu ku jigéen ki mu ni muy wax ak waajur ndax waajur ñoo ko war tànnal ñoo ko war a may mu ne iza raaytum man tardawna diinahu wa xuluquhu fa zawiju boo leen gisee koo xam ne rafet la ngeen diineem ak jikkoom na ngeen ko dencal na ngeen ko may boo leen ko mayul nag mën na indi fitna ci kaw suuf kon ñaari borom diine ñaari borom jikko bu ñu dajee lépp lu ci soqe koo rek incha allah yàlla mën na cee def xéewal moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'ulun an ra'yati ku nekk ci yéen ab sàmm nga te ku ci nekk daan la laaj la nga doon sàmm kon waajur bi sàmm la ci njabootam kon bu ëllëgee danañ ko laaj njaboot googu ndax lam ci waroon def na ko wala def ko bu ko defee incha allah loolu moo gën ci moom yàlla fay ko bu ko defut tamit dana layoog xale bi nga xam ni moom la ñu waroon def ci yar ba te kenn defu ko ci kon ku ci nekk sàmm nga danañ la laaj nag la nga doon sàmm ndax xale bi muy juddu dafa ñëw ak fitra mooy dafa ñëw set wicc ci ak ngëm mel ni morso bu weex tàll malikaan bu weex tàll wala perkaal bu weex tàll dara nekku ci taq-taq waaye bu amee lenn lu ci taq rek yow mi nga xam ni yaa yor perkaal ba yaa ko ca def wulidal insaanu ala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yu majjisaanihi aw yu nasiraanihi kon yow waajur yi yaay def doom bi mu nekk majuus wala nga def ko mu nekk nasaraan wala nga def ko mu nekk yahud wala nga def ko mu nekk muslim kon loolu yow yaay responsabilité bi kon yow mi nga xam yaay yor responsabilité bi la nga def ci moom rek loolu rek mooy na ci moom kon moo tax waajur yi war a yar mi ñaari waajur nañu seetante ci diine ànd ci diine ba lépp lu ñëw rek ñu mën koo teg ci diine ndax boroom kër bi bu yoree ndëndëm di tëgg waa kër ga seen melokaan mooy tëgg ida kaana rabbul bayti yaddufu daaribahu fa siimatu ahlul bayti kulluhum raqs kon seen melokaan mooy di fecc kon ñoom ñaar ñi war a yar nii lañu war a àndee ci diine ànd ci ngor ànd ci jikko ba lépp loo xam ni ñëw na ci ñoom rek danañ ko mën a teg ci jikko teg ko ci diine ba la mu war réussir léegi mu mën koo la mu war a am mu mën koo am ndax
xale bi ginnaaw xamul dara ñi ko war a yar ñoo koy jubbanti moo tax woykat arab bi wax ni allim banika sigaari xabla kibratihim fa laysa yanfahul bahdul kibaru adabu fa inna alxusuuna isaa xawamta ahtadalat walan yaliina isaa xawamta alxusubu mu ne na nga jàngal sa doomi ndaw yi na nga leen jàngal na nga leen yar bala ñoo nekk mag ndax bu ñu xisee nekk magkat te jàngaloo leen woon yaroo leen woon dootul am njariñ mu misaal ko man dafa mel ne bànqaasu garab bànqaas su fekkee dafa dëng ci tooyaay bi nga jubbanti ko day jub waaye boo ko bàyyee ba mu wow nga bëgg koo jubbante boo ko jubbante day dëng kon ca ndaw nga koy yar teg ko ci yoon jubbanti ko tàggat ko ba mu nekkee mag la nga bëgg ci moom mu mën ko am doonte gisula dana ko def ndax yaram bi làgge na ci yaram bi xam na ko loolu rek lay mën a def kon mbokk yi lu am solo la loo xam ne kon responsabilité dëgg mooy waajur yi moo ci war a taxaw waajuru jigéen nag moo ci ëpp solo ndax moom moo sax ci kër gi du dem waajuru góoru day xëy dem wuti indi te dañuy wax ni waajuru jigéen wi rawatina moom nu mu mel rek doom ji mën na ko mel ndax moo koy nàmpal mooy ne ci wetam moo koy war di jubbanti war ko teg ci yoon kon bu jubee rek mu jub waaye bu dëngee mu dëng kon ñoom ñaar ñépp ñoo war a yar waaye rawatina responsabilité jigéen ji nga xam ne moom mooy nekk ak moom waxtu wu ne saa su ne moom mooy taxaw moom kon ginnaaw xam nañu ñi nga xam ne ñoo ko war a yar muy waajur yi ak responsabilité bi nga xam moo ne ci ñoom te bu ëllëgee des na leen ko laaj kon war nañ ko yar ci roox yar ko ci jismu ci yaram ci wàllu roox mooy ci wàllu jaamu yàlla ci wàllu yaram mooy ay yëngatoom ak dooleem ak xelam ba nga xam dana mën a jariñ boppam fii ci àdduna jariñ fii ñu baree bari ginnaaw loolu bokk na ci yar bi ba mu nekkee ndaw ñu jàngal ko diine ba mu xam ko leneen lu ñu koy jàngal ñu door koo jàngal waaye diine na njëkk ci moom ndax yarub diine mooy yaru lépp bokk na tamit mu tuddee ko tur wu rafet te sàmmal ko tur wi nag bañ tuddee ko aw tur ñu yàq tur wi par moom sax mu ànd ca nga gis ko xam day tuddee doomam tur wu rafet a rafet tur wu am solo waaye mu dem ba yàgg ñu yàq tur woo moom sax mu koy wooyee tur woowa te wax nañu tur wu ne day wuyu boroomam da nga dégg ñu naa nit ku ne dana jël ci turandoom juróom-ñaari jikko dañ bëgg wax ni kan ko tuddee mu doon tur wu yiw tur wu baax buñ ko xamalee miinal ko rek bu yàggee dana baax nga tuddee ku mel ni Seexul Xadiim ak keneen ku mel ni moom di ko wax ay jalooreem ni mu taxaw woon day tax mu bëgg ko di ko roy bokk nañ tamit na nga ko yar ci bii bu ñu waxee bii mooy environnement barab bi nga xam ne fa ngay dëkkee yow mi yéen ñi ñaari waajur yi war nañ ko seet ndax yonente bi moo ni ñeent fukki buntu kër sa kanam ak sa ginnaaw ak sa kanam ak sa ginnaaw say mbokk lañu na nga seet ndax yow ñoom yéen a bokk dëkkuwaay ndax yéen a bokk jikko yéen a bokk ni ngeen di jëflante ndax bu fekkee bokku leen ni ngeen di dundee bokku leen melo bokku leen ni ngeen di jëflante boo fa dëkkee na nga bëgg a yaree sa doom doo ko man ndax sa doom ginnaaw day génn di jaxasoo ak ñoom boo yeexee nañu mel ci loolu rek lañ koy miiral kon fa ngay dëkk muy bii bi muy environnement bi war nga ko seet ba xam ne ñii kat maa ngi ñoom ñoo bokk jikko ñoo bokk bëgg ak mbaax ñoo bokk bëgg jëf lu baax nga ànd ak ñoom dëkk fa ngir sa seeni doom mën a ànd ca loola ngir mën a am résultat waaye bu loolu amul rek résultat du mën a am ndax waxoon naa ci bind yi ñu génn yar yi ni dafa wuute ndax ku ne ni muy gisee société bi nit ku ne ni muy gisee nit ki nit ku ne environnement bi muy dund boo yeexee environnement boobu day def ci moom jeexit ba nga xam kon war naa seet fa muy dëkk na mu mel ak na nga xamee ni noonu la fay dëkkee moo tax ku mel ne suñu sangu bu baax ba Seexul Xadim radiyallaahu anhu danaan dem ba ca àll ba kenn mësu koo gor kenn mësu faa dëkk mu dëkk fa ngir ñi muy yar ni mu bëgg ñu mel ko saa yu demee ba nit ñi fekk se ko mu déplacé waat
daana xaaj def daaree tarbiya mu ber leen nga xam ñoom dañ leen tarbiya rek ñi nga xam dañuy jàng alxuraan rek ñu ber leen ñi nga xam dañuy jàng xam-xam rek ñu ber leen ndax ñiy jàng xam-xam ak ñi jàng alxuraan ak ñiy def tarbiya bu ñu jaxasoo dana am lu manqué ndax bokkuñu maanaam xërëf bi ñu jëm jubluwaay bi bokkut kii alxuraan lay jàng dafa war a mokkal kii xam-xam lay jàng fekk pare na ci alxuraan kee moom ba jàng na yow pare xëy na ma ngay tarbiyewu léegi bu ñu jaxasoo rek dana am lu ci manqué kon ku ci nekk day toog sa barab def la nga war a def ba ñu pare ci yow bu ñu paree ci yow fépp foo dem rek incha allah la nga bëgg a def incha allah da nga ko mën a def. bokkoon tamit ci yar xale bi ni ñu ko waxee ci wàllu ruux mooy ci wàllu jaamu yàlla bu demee ba am juróom-ñaari at wala sa laata mu ko am boo julli nga woo ko sa wet ni ko ñëwul ñu julli bu geesoo nga wëlbati bopp bi bu ñu paree nag lu mu def donte day reetaa nag lu mu mën a def bu ko dóor waaye nee ko kat julli kat yàlla lañ koy defal buñ koy def nii lañ ko war a defee nangam ak nangam di ko ci yee di ko ci waar mooy gën a xam donte tey defoon na ni bi subaa mën naam dana wàññeeku ginnaaw suba dana dem ba nga xam bu julli ja dana taxaw këpp-këppal dem waaye yaa ngi koy tàmmal def ko ci tadrib maanaam mooy nga tàggat ko ci ba ay cëram xam ne bu déggee nodd rek xam ne ah lii kat waxtu borom bi subhaanahu wa taala kon da nga ko ci war a yar moo tax mu ne murru awlaadakum as-salaata bi sab'in na nga ko ci yar juróom-ñaari at waaye nag wadribuhu bi 10 bu amee fukki at nag ngan ko diw ñëwal julli mu yeexantu na nga ko duma ngir mu xam ne doon nga ko wan min ci xel mi xam na ko kon bu baax na nga ko jubbanti na nga ko duma waaye bu ko duma nag duma yu ko gaañ waaye na nga ko duma wa fariqu bi madaajihim nga tàggale ko nag ab tëdduwaay bu fekkee daraan bokk di tëdd yaayam wala ngeen ni bokk yéen daan tëdd na ngeen ko tàqale nag léegi bu mu tëdd teg yéen nañ ko beral néegam mu dem tëdd ci néegam fekkee dafa am mbokkam mu jigéen mu daan tëddal na nga leen tàqale mbokk mu jigéen dem tëdd ca maamam moom mu dem tëdd ci feneen waaye bu leen bokkatee moom nekk ndax loolu day def ci moom jeexit boo xam ni bu ëllëgee mën naa yàq ci xelam lu baree bare te xel mi dañ ko war a yar ba nga xam ne am na boo xam tolloo ko am yoo xam mën na ko bañ a yëg ndax bu ko fanaanee yàlla moo xam mën naa dem ba ci guddi gi mu yeewu dégg lu mbërta dégg baa mu gis lu mbërta gis te boobaa mën naa def jeexit ci moom boo xam ni mën na ko yàqal moo tax yonent bi salaas ni bu amee juróom-ñaari at nañ ko miinal julli bu amee fukki at nañ ko ci duma te tàqale leen dëkkuwaay ba nga xam ni ci la ñu war a dëkk kon loolu tamit wares na ko ca yar ba mu xam ni lii kat lii moo ma war fii lii waruma fii bokkoon tamit ci niñ ko war a yaree moom xale bi nga yar ko ci wax dëgg boo toogee moom del wax lu am bul wax lu amut loo ko dig na nga ko def te loo koy dig na doon loo xam loo man la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas toog di waxtaani neex lool am benn xale bu jooy bi xale bi jooyee waajur yi bañ mu yàq seen waxtaan mën ko noppil ma pare jëndal la bong-bong xale bi daal di noppi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di dagg waxtaan ni ko baax dañ ko def mun ko dama ko doon nax rek ngir bëgg mu noppi mun ko boo ko waxee loolu defoo ko bu ëllëgee yaa ngi koy tàmmal wax lu amut kon lépp loo koy wax na doon loo nar a def donte da nga koy nax sax dañ ne xale mën nga koo nax waaye la nga koy naxee na doon looy def bu ëllëgee boo ko ne defal nangam ma defal nangam dana xam di nga ko def wala bu ëllëgee boo ko ne boo deful nangam dana la caw dana xam ne boo ko deful di nga ko caw di nga ko tàmmal dëgg bu ëllëgee lépp lu mu mën a def boo ko laajee dana la wax la ca am bu aajee jubbanti léegi nga jubbantiwaat ko moo tax Seexul Xadim radiyallaahu anhu wax ni donte dafa fen sax bu ko ne da nga fen na nga wax ak moom ci anam boo xam ni dana xam ne lii mu wax kat waru ko waxee noonu kon na nga ko yar ci dëggu rawatina na nga ko yar ci fen ne gis ko mel ni suñu jamono yi wala sama classe gi diw di la seet fekk nga ne ci néeg yi bëgg a dallu wala nga jàpp ne da lay laaj dara xale bi ñu laata ngaa dugg ci biir néeg ba nga ni sa soxna wala sa doom ku fi ñëw dema seet nekkuma fi xale bi xam ne yaa ngi ci biir waaye loolu xëy na xamugu dëgërëy fenn ni mu toll waaye yaa ngi koy wax loo xam bu ëllëgee moom tamit mën naa jéem a jëfandikoo baati mel noonu ngir li nga xam ni yaa ngi koy tàmbal kon loolu tamit nit ki dafa war a dëggu da nga ko war a yar ci kersa lu mel ni ñaari doomu Suhayb yi seen waaju dafa màggetoon ba mënta rooti ca teen ba te ay doomi jigéen la am doom yi daan dem di rooti waaye bu ñu demee dañ fa yàgg lool
na il faut que borom jur yi ñëw wëgg ba pare bu ñu paree nag door leen a duyal ñaare buñ ñii fekk ñu dem dañ fay toog ndax teen bi dañ ko daan teg benn ubuwaay teg ci xeer wu diis te xeeroo lu toll ni juróomi nit ñu am doole ñoo ko daan mën a yëkkati ñoom nag buñ ñëwee fekk ñu duy ba dem ñu daat toog di xaar ngir ñeneen buñ ñëwee buñ duyee pare duyal leen yent yàlla Muusaa ci génnam boobu mu génnoon ba mu jotee Firawna ñëw ba foofu ci dëkk boobu ñuy Madiyana mu daal ñëw toog ci benn montagne gis leen ñu toog bi ñu duyee pare wala ñu ñëw fekk ñu duy ba dem ñu ñëw toog di xaar ku ñëw ngir ubbi ngir ñu mën a duy lu leen laaj loon def fi ñun ko sunu waajur cheikhun kabir la mag la te ñun rek la am te ay jigéen lañu ñoo ko war di jàppale ci kër ga ci ndox meeg jur yi lu ñu war a naan waaye nag bu ñu ñëwee ne fekk ñu duy ba dem il faut que ñu xaar ba ñeneen ñëw ñu ubbi ñu mën a duy bu ñu defee loolu yonent yàlla Muusaa daal di yëkkati xeer wi te wax naa la ay juróomi nit ñoo ko daan yëkkati yonent yàlla Muusaa bi mu ko yëkkatee ba pare xale yi dem seen papa ne tey teel ngeen ñëw ñu nettali ko nag dafa am koo xam ne kat moo ñu ko yëkkatil mun leen dem leen woo ko mu ñëw ma fay ko lim leen defal bi ñëwee ne ko ñëw buy sunu papa fekk ngelaw li bari na ci maandu mun leen bàyyi leen ma jiitu bu ñu àgg ci selebe yoon rek ngeen sànni xeer ma xam ne fii lañ jëm bañ ñëwee ba waxtaan ak waajur yi ñu xamal ne ko ni kii la xawiyun aminun ku am doole la ndax moo yëkkate woon mbir ma waaye aminun ku wóor la ku jub la noonu la ko waajuru mayee kenn ci ay doomam xam naa dinañ ko gën a yaata incha allah suñu waxtaan yu ñëw ñi ngi sant mbokk yëpp di leen gërëm di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu boole ci alladina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana di siyaar ñëpp nag bàyyiwuñu kenn xam naa ma tuddee sëñ Ma Ngoone Fall ci Louga ak sëñ Cheikh Ñang Tàkko tudd ci sunu yaay Mère Seck tudd tamit sunu waajur Baye Serigne ak Baye Muxtaar ak Baye Ousmane Lo di tudd tamit sunu waajur sunu yaay Soxna Faat Lo ak yaa Buso ak sunu yaay Oumy Dia tudd tamit soxna Anta Diop Mbarom Diop dana mi yóbbaaleel ñëpp incha allah Cheikh Papa Lay maa ngi lay nuyu di sant ñëpp di gërëm ñëpp seen mbokk maam Cheikh Lo moo nekkoon ci waxukaay bi ci machine bi Alaaji Ibrahima ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla def ko mag macha allah xale bu loxoom set la yàlla na ko yàlla jàppale yàlla na ko yàlla aar yàlla na ko yàlla musal ci cet ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp in uridu ila al islaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. léegi mën ngeen ñoo topp ci plateforme yi gën a siiw ci réew mi mën ngeen ñoo seetaan suñu page Facebook bi di jant bi TV ma ne bul ko yeexee dawal gaaw fekk ñu YouTube mën ngaa def jant bi TV duggal gaaw te nga abonné soo abonné ba noppi bul fàtte bës na cloche bi loolu yi mooy waral vidéo bu dugg nga mën a am notification bi indil nañ leen site internet mën ngaa def jant bi TV.com suñu ñetti rajo yépp mën nga koo déglu foofu ma ne su àdduna di dox da ngay dox ànd ak moom.